dafa am benn soxna soo xam ne dafa nekkoon ak boroom këram. ñoom ñaar ñu dund lu yàgg mënuñoo am ak njaboot. ñu dem ba si yàgg soxna si ne ko dama bëgg nga wutal ma rakk ndax xam naa ne ku baax nga ci man te ba ñu dalee ba nekk ba léegi amaguñ ak njaboot. mu ne ko tee ngaa bàyyi noonu rek yow rek doy nga ma chaque jour soxna si di ko ci forcé ba mu ne ko waa baax na dinaa la wutal rakk. léegi boroom këram ne ko damay dem ci benn tukki waaye bu may dellu si dinaa la indaaleel rakk. boroom këram am fu mu dem dellu si waaye bu mu ñëwee kër gi ay appartement la mu jël benn appartement dugal fa benn statut daal koy solal ay yëre yu rafet yu riis yu seer lool bàyyi ko fa bàyyi soxna ak appartement moom génn. benn fan rek lañu dox soxnaam ñëw di jooy ci kanamam mu ne ko ana lan ngay jooy mu ne ko ki nga ma fi andil mënatumaa nekk ak moom ndax booba léegi mi ngi may tàppaas di xuloo man di ma saagaak yu ne. mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko yow moom du ma nangu kenn di la def dara ndax lu fi nekk yaa ko fi def. nañ dem nga ma wax ak moom. bañ demee ba egg mu jël yar ne ko dóoral ba mu dóoree mu gis affaire tisaaro ab isat rek la woon. doom dénkaan la loo xam ne yàlla moo la ko jox ku ñu dénk la la war moom mooy sàmm ab yar du dóor ak i saaga ak i yuuxuwaate ak naan jox naa la nga lekk wala jox naa la nga naan sa jëmm nga yar ba ku la gis bëgg a mel ni yow. képp ku deful sa ay responsabilité nag ci sa njaboot réseaux sociaux bi wuutu la xañ la sa kàddu ci sa njaboot ba boo waxee ndam sa ñu ne la ndam sa te doo ko sañ a bañ ndax xam nga ne defoo la la war kon wayjur bu ci nekk na yar doomam ci diine ngir bu ëllëgee doomam mën a jariñu te ku ci nekk nag sàmm nga wax naa ko te wayjur bu ci nekk war naa daw ëllëg jàkkaarloo ak doomam di rus. tey programme Cheikhul Khadim rek bu ñu ko jàngaloon tey ñun ci boppam dañuy mën a dem fépp fu ñu taxaw ci àdduna bi taxaw jàkkaarloo gaay di wax ak ñoom dañuy mën a naw suñu xam-xam. parce que dañuy xam ne ñun jàng nañ li ñu war a jàng te nag njàngaleem Cheikhul Khadim ak mbirum Cheikhul Khadim képp ku ñu ko jàngal foo mën a taxaw boo waxee ñu naw la parce que def na loo xam ne tey adduna bi yëpp dañ koo nawloo waaw mais du ñu jàngal loolu noonu dañuy dem jëli yeneen yoo xam ne tey bu ñu ko jàngee après amaana xam-xam boobu mën naa des si ñun ba nit ñuy fàttatu du ñu amal benn njëriñ waaw mais bu ñu jëloon suñu programme bu mag ñi waaw jàngal ñu ko lu bare bare dina mën a sensé. waaw Baye Niass moom muy jël ab taalibeem def ci moom loo xam ne tey fu mu taxaw du am complexe te nit du ko mën a fëkk moom moo daan fekk ñaari xeet yoo xam ne dañuy xaajaloo mu boole leen lan moo tax jàngalu ñu ñooñ lan moo tax jëriñu seen suñu école yi def ci ñooñu ay référence di leen jàngale ba ndaw ñi mën ca fii bari na fi góor ñuy gis ñuy dox lijjanteetuñ seen famille xoolatuñ seen famille ci lu ñu nekk wallaahi yansim dañ leen a bagage ba xamatuñ fan la ñu taxaw jël nañ saafara def ko ca lekk ga fa muy tëdd am na lu ñu fa des ngir bëgg rek mu topp ko